xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd ji ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD. Diomaye Faye daan nay séduire patronat français yi nga xam ne nag ñoom ñi daan nañuy am ay entreprise ci réewum Sénégal ginnaaw bi nga xamee ni moo nekkoon invité d'honneur ci 7e édition de la rencontre des entrepreneurs de France. Le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye daan na fay amal nag ab plaidoyer vigoureux bu am solo lool génn nag lu ñu yeen mbirum attractivité ci réewum Sénégal mu daal di nag présenté vision Sénégal 2050 bi nga xam ne daan na koy am waaye nag mu daal di jiital lu jëm ci mbirum environnement des saveurs en pleine réforme marquée par la révision des codes des investissements des douanes et des impôts waaye nag ginnaaw ba mu daal di mën a alléger mi nga xam ni moo di fiscalité bi nga xam ni nag moom la ñu wax ci réewum Sénégal waaye tamit daal di simplifier procédures yi waaye tamit daal di mën a renforcer bu baax a baax compétitivité ñoom la chef d'état bi nag daal nay incité bu baax a baax tamit ci lu jëm ci wàllu digitalisation des démarches administratives waaye tamit ak lu jëm ci wàllu sécurisation des partenariats publics privés ak xeex boo xam ne tamit dañ koy amal ñeel mbirum guerre muy corruption génn nag daal di garanté bu baax a baax ab concurrence boo xam ni bu sincère lay doon waaye bu saine lay doon waaye ba tey moom mii nag mi ngi souligné bu baax a baax solidité de la croissance sénégalaise ak perspective bi nga xam ne nag daal énergie bi ñu am daan nañu koy may waaye tamit lu ñeel ci mbirum sax énergie renouvelable ak l'exploitation pétro-gazière moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba tey. président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba tey nag daal nay invité ñi nga xam ne ñooy chef d'entreprise français yi nag daal ngeen nag ñu daal di jouer jeu décisif bi nga xam ne nag moom mooy tax ba Sénégal daal nekk réew boo xam ni réew mu am stabilité politique lay doon waaye tamit rawatina ak opportunité yi nga xam ne am nañ ko ci wàllum stratégique ak sax yeneen atu yi nga xam ni Sénégal daan na koy am yëpp moom le président de la République daal nay séduire bu baax a baax kon boobu lépp secteur privé français ngir nag ñu daal di mën a am beneen horizon bu yees. ñu daal di dellu si waat ci Sénégal Dakar Médecins Sans Frontières MSF ñoom ñi nag ñu ngi daal di def ab alerte ngir lu ñeel mbirum désinformation humanitaire lu jëm nag ci mbirum question de survie maanaam daal kon ay information yoo xam ne dañ koy joxe te wérut ñi ngi dajee le 27 août ca Dakar Médecins Sans Frontières MSF nekk ay acteurs des médias ñoom ñi nag daal ñi ngi lancé ab atelier inédit consacré à la lutte contre la désinformation maanaam daal kon ñi ngi xeex kon lu jëm ci wàllum information yu ñuy joxe ci wérut waaye nag rawatina ay crise yi nga xam ni dafay am ci àdduna bi loolu yi nag daal di nekk ay rumeur yoo xam ne ak ay contenu yoo xam ne yu viral lay doon organisation humanitaire bi nag daal ñi ngi woote ngir nag ab alliance boo xam ne dañ koy renforcer diggante journalistes yi ak li ñuy wax fact checker ak acteurs de terrain yi ngir nag ñu daal di protéger bu baax a baax population bi nga xam ne dañoo vulnérable rawatina ay rumeur yoo xam ni dañ koy joxe mu nekk loo xam ni vérifié wuñ ko loolu yi nag daal mu daal di wax ni mën na tardeel bu baax a baax ak dimbal goo xam ni dimbal bu am solo lay doon waaye tam mën na fragiliser bu baax a baax confiance bi nga xam ni askan wi war nañ koo am ci taskatu xibaar yi. Andrés Romero moom moo wax lu ni mel nekk directeur exécutif des bureaux régional des MSF waaye tam ba tey ji moom mi ngi xam ne nag daal ay conséquences yoo xam ni conséquences yu dramatique la yu ci mën a am loo xam ne nag daal mën nañ koo nemmeeku rek ci épidémie Ebola bi nga xam ne amoon na ba tey atelier bi nag daal ñoom ñi daan nañuy dépasser lu ñuy wax constat boobu rek daal di proposer ay stratégies yu am solo ngir nag daal di déconstruire li ñuy wax ay narratif mensongère waaye nag daal di tabax koon ab communication boo xam ni bu éthique lay doon mu daal di ànd ak li nga xam ne kon moo di dëgg ñu daal di koy def ci réewum Sénégal ñoom ñi nag daal daan nañ xam ne nag ngir garantir ab information boo xam ne bu fiable lay doon loolu rek warul yam rek ci enjeu de transparence yi mais nag ab facteur déterminant la war a doon de confiance et de dignité et de service pour les populations en crise neen nag daal aw fen woo xam ne mu leer la daal di jàkkaarloo ak li ñuy wax message boo xam ne bu leer lay doon am message bu clair ngir mën a na xeex mbirum information yi ñuy joxe te du lu wér. Orica Sénégal daan nay accusé justice bi nag daal di wax ne dafa validé ab redressement fiscal de 695 millions de francs CFA. Orica di ab entreprise bu nekk ci Sénégal ñoom ñii nag ñu daal di spécialisé wu ci wàllum fourniture d'explosifs et de produits miniers ñoom ñii nag daal daan nañuy amal ab revers judiciaire majeur ci li nga xam ne nag moo di ab bras de fer bu dox seen diggante ak direction générale des impôts et domaines DCID. Le quotidien Libération nag daal di xam ne ni tribunal des référés daan nay rejeté demande boobee nga xam ni daan na koy def mu nekk nag daal jamono boo xamee ni ñoom ñi daan nañuy jàpp ni état bu Sénégal kon daf leen a jaay doole daal di koy ñeel nag ci mbirum fisc yi ñoom ñi nag daal daan nañ xam ne ni kon société boobee li nga xam ni daan na leen koy laaj ci ay fisc
dafa nekk loo xam dafa ëpp waaye tamit boobu lépp verdict daal ñoom ñi dafa mel ni daal di dërul seen xel benn yoon ci ab litige boo xam ne nag ci wàllum redressement la mu nekk nag bu colossal lool toll ci 695 millions de francs CFA ñeel nag ay irrégularité yoo xam ne nag dañoo njort ni dafa daal di am ci mbirum impôt yi ci boobu lépp société droit d'enregistrement toujours après libération mu nekk nag ab décision boo xam ne nag daal nay am ab victoire éclatante pour la DICD kon daal moom moo leen daal di gagné loolu nag daal di nekk kon mbir moo xam ni mbir la boo xam ne ODCAV mi ngi koy métti lu baax a baax transparence Babacar Ba interpellé Diomaye sur la session opaque des caisses noires li nga xam ni moo di vote yi ñu def ci ay projet de loi yu bëree bëri daal di renforcer lu jëm ci wàllum transparence ak xeex bu ñuy xeex mbirum guerre président bu forum civil justiciable Babacar Ba daal nay nag kontaan bu baax ci avancé yooyu lay mbir waaye nag rawatina nag ñi nga xam daan nañ koy acté ci assemblée nationale boobee waaye nag moom mii nag daal kontaan na bu baax tamit ci taxawal ki ñu taxawal OFNAC loi bi nga xam ne nag daal mooy loi bi ñu def tamit ngir déclarer li nga xam ne moo di patrimoine maanaam loi bi ñu def kon ci déclaration de patrimoine protection des lanceurs d'alerte bi tamit moom mi ngi ciy am ak kontante bu baax a baax waaye li ñuy wax l'accès à l'information waaye moom mi tamit mu ngi interpellé le président de la république ci ab point bu sensible muy lu ñeel mbirum caisse noire yi ak fonds politique yi moom mi nag daal mu daal di jàpp ni kon ay milliards yu bëree bëri ñi ngi échappé suñu contrôle institutionnel ak sax citoyen yi moom Babacar Ba mi nag daal mi ngi xam ne le président Diomaye Faye bu fekkee dafa bëgg nag daal action mu daal di koy wane ci wàllu transparence moom mii dafa war a supprimer la ñuy wax caisse noire yooyu wala sax mu daal di koy domicilier au trésor public maanaam kon di daal koy daal mën a yóbbu ko ci trésor public mën ko contrôler bu baax a baax sous le contrôle de l'Assemblée nationale ak sax li nga xam ni moo di cour des comptes ngi moom mii nag daal nekk ci forum sociable bi nga xam ne nag daal divulgation publique et suivi rigoureux de ces fonds constituant une exigence démocratique maanaam daal kon loolu yi dafa nekk loo xam ni askan wi dañ koo soxla rawatina buñ nekk ci wàllum démocratie ba tey daal kon moom mii loolu yi lay sàkk kon ci mbirum caisse noire yooyu division des fausses nouvelles Bougar Diouf daan nañ koy tëj lu toll ci benn weeru kaso boo xam ne daf koy tëdd mercredi ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru août atum 2025 le tribunal des flagrants délits de Dakar nga xam ne condamné Bougar Diouf moom mii ab informaticien la waaye nekk membre de la coalition Diomaye Paysan mu daal di koy tëj nag ab weeru kaso boo xam ne daf koy tëdd ngir division des fausses nouvelles moom mii nag daal ci ab commentaire boo xam ne daf ko publier ci Facebook am daal di nag daal def ab publication ginnaaw bi nga xamee ni daan na yëkkati ay kaddu ci mbirum rebelle ya nekk ca Casamance di xamle sax ay armes yoo xam ni dañ koo jënd ca Paris Turquie ngir utiliser ko nag contre l'armée bu Sénégal moom Bougar Diouf nag loolu kon moo taxoon ñu daal di koy teg loxo ginnaaw ba daan nañ koy atte tëj ko benn weeru kaso boo xam ni moom mii di sëñ Bougar Diouf daf ko war a tëdd ngir division des fausses nouvelles ginnaaw bi nga xamee ni daan na yëkkati kaddu yooyu ñu daal koy tegoon loxo moom mii sax daan nay xamle woon nag daal loolu yi defu ko benn yoon nag daal ngir daal di maanaam loolu yi nekkul woon objectif am kon bi mu wax yooyu lay kaddu dañu koy tëjee ci xibaar bu tiis bu metti lool di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un Touba Mbàkke daan nañuy nekk nag ci aw naxar ak tiis di ab dëj bu metti lool Serigne Makhtar Diène moom mi daan nay génn àdduna démb ci ab accident bu mu amal ci autoroute bi loolu yi nag daal di tax mu daal ciy ñàkk bakkanam chauffeur am ba mu àndaloon daal ciy jëlee ay gaañu gaañu moom Serigne Makhtar Diène wi nag des na ko waajal tey ci alxames ji ginnaaw takkusaan ca barab yu njëkk ya muy barabu Cheikh Issa Diène fa la ñu koy jullee bu ñu ca noppee yóbbu ko baax ya denc ko fa di ñaan sa borom jéggal ko te xaare ko àjjana te dolli ko yërmande di ñaan équipe bu Buzz 221 HD di jébbal am njaalam fameem waaye tamit di ko jébbal yoonu murid yëpp du joxe dig daje ba ëllëg incha allah jërë ngeen jëf